asalaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe whatsapp Serigne Abdourahmane Mbacké ñëwaat ak yéen ci naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor fukki rakkaa la rakkaa bu ci nekk nga tari fatiha benn yoon teg ci sabbi hasma benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon ak lixlaas benn yoon sëriñ bi nee na ku ko def insha allahu dana mel ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundee ko ci yoonu yàlla te araf bu ci nekk dees na ko te tabaxal dëkk bu rëy ca aljana mel ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane ko julli mel ni it ku jàng alxuraan téeméeri yoon xaj téeméeri yoon umra téeméeri yoon te dees na ko bindal tuyaaba joo xam ni yàlla rek moo xam nu mu toll te balaa génn àdduna dana gis këram ca aljana te bu bisu penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàquloo ba muy tàbbi aljana jërë ngeen jëf mbokk yi seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass centre commercial Borom Khayra bi yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam